Wa ma ngi leen nuyu wa Yes Media ak Dakar Action 4 di nuyu Sénégalais yépp di nuyu Mbokk Lambo di nuyu wa Diaspora bi bon di nuyu sama mbokk di nuyu aduna yépp di jaalewale sama xarit bobu di Hassane Diouf sama xarit bobu génn aduna ma ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yiram xaare ko aljana ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam jërëjëf ginaaw nuyoo boobu ñu dugg ci waxtaan bi yaakaar naa ku ne gis na keroog ni taw ren naa diggante uma seen ak saatis loolu ci mën a yokkal ci gis làmb ji. Waaw làmb ji ni ma la ko waxee ma wër rek au début nee woon naa la làmb ji neex la te dama doon ñaanal yàlla saatis am ndaw chaque fois noonu laa koy waxee am combat bi combat bu neex la vraiment. Mais nag damay ñaan yàlla Sadio sam ndam noonu laa ko doon waxee bon yàlla muy maye nag may na ëmb seen ndam bon di encouragé Sadio di félicité ëmb seen di ko ñaanal aussi ndam li yàlla na ko jig waaw aussi yeneeni ndam incha allah topp ci aussi quoi te ñun tamit ñu prévoir leneen rek incha allah waaw. Ban faay la def loo gis ci combat di war a def ci làmb ji bon maanaam li jëm ci wàllu bëre. Li jëm ci wàllu bëre man pour man Sadio defu ci benn erreur deful benn erreur ci bëre bi waaw man parce que Sénégal yëpp dañ doon wax Sadio na tey na tey na tey na tey tey na ci làmb ji liñ ko li Sénégalais yëpp bëggoon def na ko et puis que xeex naak ëmb seen xeex bu jaar yoon ni mu war a xeexee jàppante naak ëmb seen bëre naak ëmb seen aussi ëmb seen bëre ak moom egg ko fu mu ko war a egg fu sori lool. Egg ko fa daan ko mais Sadio moom ci biir làmb ji defu benn erreur waaw bien vrai que nag sama bëgg-bëgg man moo doon Sadio daw fekk ëmb seen fu mu taxaw waaw waaw ci kawam la jëm waaw man moom loolu moo nekkoon suma bëgg-bëgg wax dëgg yàlla parce que dama ko doon wax chaque fois damay wax naan man li may wax Sadio dama koy conseillé ne ko Salif bu arbitre sifflé dalal ci kaw ëmb seen bu ko may dara xeexal ak moom ni nga daan def bul taxaw 3 secondes mais nag bon comme loolu la ko gars yi sant conseillé ko ne ko defal bi mu def ko waaw yàlla miy maye ndam may la ko ëmba seen bon dañuy defarwaat rek te xooli leneen aussi quoi waaw ëmba seen victoire fan la koy fan la yaa ëmba seen egg na egg ëmba seen daa egg ba commencé waat ëmba seen kay amul fenn fu ko làmb ji mën a victoire mën a yóbbu parce que ëmba seen bëri naag ñëpp ah. Waaw te mënuloo nee na dootul bu rek ak ñoom ëmb seen Bala Gueye ñoom ñëpp dootul bu rek ñoom donc ëmb seen moom amul fenn fu ko làmb ji mu ne moom mooy toog rek di choisir ay adversaire am actuellement waaw moom wax dëgg yàlla moom mooy toog ne jox leen ma diw ma bu rek moom waaye ëmb seen kenn dootu ko ne ëmb seen dama yaa war a bu rek diw. Sadio mu mënuloo bu daane waaw. Waaw bu daane si te kana kan la daan bëgg ak mënlu si te daanul kenn si te combat bi mu yëpp dafa daanu te mënlu loola bëre bi nga xam ne si te ci la war a bëri mënlu waaw mënlu yaakaar na bëri avance bi mënlu ko fee jëlaat en kay lu tax waaw ñaata yoon la fi jël ñaari avance mbëri ñaata yoon lañ fi jël ay ñaari avance du jaar dara du si jaxasoo mënlu ak Sadio làmb da leen boole. Mais kon léegi daal làmb ji maanaam pour waxante dëgg rek. Da ngay daanu di avancé. Non c' est pas non du daanu di avancé maanaam mbër day am foo xam ne boo fa tollee da ngay bëri ak ñi nga war a bëreel waaw maanaam Sadio dafa toll foo xamante ni nekkatul nu mu tuddati promoteur moo koy utal combat moo koy utal adversaire. Sadio si boppam daa toll fu muy tëggalee boppam làmb c' est à dire que Sadio daa egg au chemin pour waxal yàlla rek ni gars yëpp eggee au chemin noonu la Sadio eggee au chemin dëgg la. Ci lay gën a neex d' accord waaw ci lay gën a mais sëñ bi Sadio moo daan rëdd daa bëri bombardier Sadio moo daan site daa daanu si Sadio daanu ci comment il s' appelle avant la de guerre kan la bëri site daanu na ñetti combat avant mu xëy dem bëri kii avant la de guerre dafa am defet kan moo ko mujjee daan avant la de guerre non avant Sadio am na defet site dafa am defet avant mu bëri la de guerre kan la mujjee bëril sax
si tam lako mujjé beural daanu dem bërek la déggé numéro 2 mais lan moy problème bi papa saw la daan avant muy daan papa saw ci défet la juyé ba paré dem bëré ak Modou Lo légui lan moy problème bi té Sathiès mo daan rugg daan site té ñom ñep bëré nañ dem bëré os dëgg la Sathiès dem la jëma passé examen échoué muy ci digënté ak ki nga xamanténi moy Ouma Seck mais Modou Lo ak Sathiès lamb la non mais amul kañ dem kañu sax mais est-ce que Franck haal ni ko ci Sathiès non Franck Sathiès la France Sathiès combat mais Franck xam nga fiñ tolni wa d'accord France Sathiès lamb da xam nga lool Modou bala kenn du jotté mo fa wala señ bi man dama lay wax ñaar nga xam nga déggo Franck ak Ouma Seck combat la dama ni la Modou su bëréwul ak Sathiès da ragal Sathiès Modou Lo su bëréwul ak Sathiès da ragal Sathiès ñun amuñu ñu bañu non arrête ragal Franck yo xam nga ni Sathiès amu mbeur bu ragal la wax de deug Franck mais Franck biñu bañu non Franck avant ñuy biñuy wax suñu combat ñoo mom bi mi daaw di deuk Sathiès gaay nañ ko néw dama nga bëré keneen ma nga prouver bien vrai que prouver na n'est-ce pas mais Franck mom ak fi Sathiès jaar na fa jaar mais Sathiès jaaru ci boyna waaw Franck jaar na ci boyna waaw est-ce que jaar na fa non Sathiès jaaru ci Ouma Seck Ouma Seck da daan bombardier waaw da ngay ñëwaat ci lima la wax légui dama ni la sëriñ bi légui daal manam teub bi dafa gaaw non mais tam boy prouver nañ quoi wax teug yalla muy Franck muy rëg muy Sathiès boyna ama mais bu len nexé Sathiès bëreewul ak rëg bëreewul ak boyna sama Franck kan la bëreewul ci génération bu kenn bëreewul ak ama bëreewul ak boyna bëreewul ak Sathiès bëreewul ak rëg Franck ben bombardier rek la bëre ah mo dal il est temps nak ñu jëm ci manam ñu tolo na ñew bu bëggee mu ñew ñu bëre mo ak Sathiès da ñu mais ñun Modou Lo mo wara jël suñu combat di bëre tay yalla bu ko défé mu daan ki nga won mo di Franck day yomb mu jël Modou Lo combat bu mu ngeen doot ko la wa yalla baana mais daal ñun daal Modou Lo mo wara ñew ñu bëre ñun Modou Lo lañ bëgg Sathiès Modou Lo la bëgg Modou Lo mo wara ñew ñu bëre lamb ji jeex ciow li jeex ah mais voilà Sathiès bien vrai que échoué na parce que Franck bi nga joxe bombardier daf ci jall reureur bi nga joxe bombardier daf ci jall boyna bi nga joxe ballage daf ci jall ah mom mo ñew échoué waaw mom ak ama parce que ama tam nga joxe Modou Lo dafa échoué mais tamit lamb ji ñé paré na ñé jeexal nañ maam ñé jeex nañ fiñ tolni bal Modou Lo mo fi nek ak Sathiès combat du Sénégalais yi bëgg mais défaite bi ñu ngi ko dundé parce que seen bëgg mi seen adversaire dafa ñëw seen bëgg dañ ko ñaar yoon seen mak ñoo bëra ñëw wala jël revanche combat bi donté Sathiès dafa waxal ni du revanche mais psychologiquement revanche la nan ngeen dundé défaite metti na ci benn côté mais bon day metti ci bo waxé globalement nga wax famille bi yépp lay metti parce nga né daan sa balagé daan Sathiès waye daan Sathiès kessé metti parce que Ouma Seck mo daan Sathiès waaw té Ouma Seck ben yon la daan Sathiès dé waye tamit bala mo daan Sathiès daj na guuy waaw daj na guuy dé bala mo daan Sathiès donc kon ñun amna fu ñuy metté parce que bo jëlé lépp globalement wax famille bi wax balagé deux fois Sathiès lool daf ñuy metti mais Ouma Seck mo daan Sathiès lool duñu metti non kiko daawu nako la waaw parce que man waxna len ko ben yoon du ñaar yoon Ouma Seck ñun mënuma wax ban année la yaana ay bombardier ay ki comment dire nekuril xuma dal li da dem di entraîner ay bombardier junior yaakar na di dajek mom ci dini fajar donc kon Ouma Seck ta bobu Ouma Seck ñep xam nañ ko ci lam da wara daan Sathiès waaw bu ko daan da ko wara daan mais ñu daanon ko nak mo doon war li gëna war mo doon li doon gëna neex dal ñi dem ci combat bi nga xamanteni manam combat bu daal bi ñepp lu mo la gën ci combat der digënté ko la ak lis wax deug yalla xam nga dama doon wax au début nan suma yabon bay dama ko wax bo moy grand combat mais ni ma ko bëggé won non la mais et puis dama mujjé dem banan yalla bu kenn daan sa borom parce que ñom ñaan ñepp dama leen mujjé faral parce que ay gaynde lañ quoi vraiment ay gaynde lañ bëgg nañ lamb di et puis que amnañ fulle aussi ci li ñuy def
wax deug yalla am nañ fulo trop da boy xol xol kërëm ñom lañu def état bi satiès indi wul duñu indi amu seen indi wul dañuy ñom ñoo fessal état bi del ñaar ñoon muy côté amateur muy côté supporter donc ñoo ñu wax deug yalla lamb war na leen man bu doon sax man moy baye damay tegaat combat début saison bi deew ak ñom ñu ubbi ko ñaan ñu dañuy bëre wa non bu doon baye mon frère lool daal lañ lay ñaan nga indi wat combat bobu nga def ko grand combat bu dara dakk ko parce que ñaari mbeur yu décidé la et puis que ñu doon ay morom waaw bëgg kenn ku ci ne bëgg dem baye sa morom waaw motax combat bobu mom baye alburakh bisat len ñu bobu waaw ñu def best of this rek nga xam ni moy def bëtt ay ngir def balagé ak tawati tawati best of bu neex ñi nga xam ni moy tawati indi bari xar kan ci kanam balagé ka kanam bo noko gidé doko na len en 2013 ou 2015 waxon na len nela tawati bobu ni la tollon ci kanam balagé ci la doon indi ay balla diñ ci takrib ay yow do xex say mbokk duñ la diggal nga xex dama lay duma lu neem tafatin waxon nako balla gay ni la deme won rek ta man señ fi la lako waxe man ma lako wax man tafatin non mu yaakar ni non mo toll moy daan balla gay nako indi jour lamb ci mais ni mu toll doole la wa nako indi nako dama xana len faté balla gay Et balagué dafa daanu dafa dem ba dernière ci dernière moment ram comment dañ fa balagué suy beure ci tanki lay tok di beure balagué suy beure day tok ci tanki di beure balagué bu beur bu jappante ak tafatine ci poids bob yalla xamna ni bu beure ak mom suuf tafatine ñax ko baax lu leer la wax manam ñun kat ci ñu quoi dañuy lamb te lamb dafa am yu mu dafa am manam ci bi beure dafa am yu ci gaay soxla wa te gis nga man suma yoron tabati wax na len ko du ben yon du ñaar yon duma yok dolem tabati dama joge ci competition ñaari combat la joge avant amo set gan la beure du boy ñaar ñaari competition la joge am dole tabati buma ko yoron man duma ko yobbo pour mu voyage duma ko jangal duma ko yok duma yok dolem ay stratégie lay liggey ak mom yo xamantene day daan balla gay budé xex sax dama koy def parce que ñepp xam nañu balagay forum du xex japp mom la wax mané budé xex kessé lool lay def loolu kessé la koy jangal mais duma yok dolem parce que lamb dañuy lamb bien vrai que lamb dolé béré dolé bokku na ci mais dolé bi du dolé donc ñu sétu sen combat yi en général lay gaw est-ce que yaangi xaar combat bi ñu gaw balagay dawati non mo gaw balagay mu dootou beure combat bu gaw non balagay mo tuna do ko meunatu ko waaw mais gis nga balagay nimu tol bien deug la wañi na poids ci dumu deme ni inceps mais nak balagay mo tul beure bobu non balagay mo tul beure bobu te déplacement wax baaxul sax balagay dawati mom man no yakane ni no ko meuna waxe day nax gaay bo waaw day na xele waaw ñu baye rek nga tok mbokk ci sétaté waaw mais bon di len gëreumat bu baax di len wax contant na di len ñaanal chaîne yu yalla na len yalla def ñu lon ay télé yu mag di encore une fois di jale wat suma xarit bobu Hassan vraiment mu nekkon suma nit ku baax suma xarit bu baax ñoo defal lool lepp waaw fawon do bon mu bokkon ci pastef Italie wala nekkon wala décédé depuis samedi bon tay lañ ko wara denc à 17h tambere diko jale famem yop diko jale soxna bon diko ñaanal yalla nako yalla xare aljana ci barki yonent bi di wax satiès diko encourager diko wax lamb ni la vraiment lepp li mu waron def ci lamb yi def nako quoi lepp li nga xamanteni ci mbeur bu ko defé yalla may ko ndam satiès def nako do entraîner na sété na im bokam ñaanlu na respecte na ñepp ñu warono andal donc li la yalla dogal mako wax na bu gorgol ta xamni amo sen moko dal nañ préparer dem dan mo lo rek lool la jeureñ jeuf